Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. waaw kon tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi kilifa ki fi toog mooy sëñ Duudu ndax mooy suñu kilifa ndax tabaarakallaahu suñu mbokkum taalibe la suñu goro la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di dox ci benn xur benn kéwél daal di ñëw sukk ci moom na ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na fu ñu ma tuddee ku nay mooy doo wax sallallahu alayhi wa sallam su ma doon doomu aadama de dinaa la may sama doom looloo waral yonent bi bu masaan dem ba ciw xur ba fi ko kéwél gi waxoon day summi dàllam pour màggal ko kon goro lu am solo la kon ñun loolu mooy suñ diggante ak moom waaye itam noonu la mel ak yéen di ji teg nag suñu waajur parce que waajur woo wala mën a boo amee problème gis ko soo leneen gis ko man sama yaay sax damay wax moom nee moom Yaasin Kumba la jur sama yaay moom dama féetale Yaasin Kumba waaw yàlla dogal mu teew fi dañ koy ñaanal sama yaay Yaasin lenn rek laa koy ñaanal ndax bu dee fan bari ay magam surtout ñu ko aw fan waaye yàlla na ko yàlla may wéere bu mu demee siyaare ji yonent bi del si waat te yàlla mën na ko nag yàlla mën na ko de ñu ne maire dem na màkk ñibbisi na te mosuma ko wax doomu aadama te amul kon loolu lañ koy ñaanal ginnaaw loolu ñu gërëm itam suñ Cheikh neel Saaliwu alaaji kontaan na la taxoon sunu waajur daw si woon ci moom yàlla bu naree mbir day def mbir la téye sunu waajur ba mu guddee jaar fa waaye nangu gat seen rakk nangu dañuy sant yàlla bu baax mooy Ndey Jóob ndax lan moo tax nu sant yàlla mooy jëmm ji ko yàlla mooy muy xaadim mi am na ngërëmal baayam te pourtant bu fi nekkuloon du am ngërëmal baayam parce que baayam gërëm na ko parce que bala maa ñëw ci alaaji dama leen di leeral li xew ci kër gi alaaji bi mu amee kër boobu ni mu egg ci fii teqalikoon alaaji kuy askanu Mbadiar wala ngay askanu Njaate wala ngay askanu Seynabu boo goree boo ñëwee doo dal fenn ci moom mi ngay dal alaaji xaarul kenn man sama jabar fii laa daan ànd ak moom ànd ko moom mu wéré dem maag moom ba yàlla def mu dem Thiès te lijjanti woon na ko ba mën naa ne ñaar fukki junni ak juróom rek lañ ci waroon a jox te fële leen fa jege ëpp na 1 million kon alaaji liggéey bu mu taxaw dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a taxaw te li ma wax nii tey même màgg ñaar wootoon téléphone li muy wax ci alaaji sax man damay taxaw am kert ndax kontaan bi kontaan kon alaaji ci boppam mooy sunu leneen sunu borom mooy def loolu xëy na sunu bay baatin ba mu amoon ñun moo leen bëggoon alaaji mi maa ko jëkk a yëkkati soxna jox ko yàlla def ca la ko neex te pourtant moom mi laa bokkal kon bu nu fa bàyyee tey bu jeeg njaay ñëw sooda njaay ñëw maram ñëw ah say mu ndaw ñëw mbay fooy di fal daa bëri doom fu ma leen di lim fa laay fanaan Fatou Gueye Sall taab ah tey Fatou Gueye Sall di seen rek ah wax dëgg yàlla doy na sant yàlla xol bu seddul du seddati parce que engagement bi nga xam ne moom la sawaay def Cheikh mais wane na ko Cheikh ba mu xeebale génnul kër gi gaare seen i oto ñëw toog mais tey bu doon xool leneen
mais xam na ne fii mooy seet waaye ñun ñëpp dañuy bokk parce que la ngeen doon laaj nag lu dem ci tuuti la ngeen doon laaj foofu da ngeen di bind wala ngeen jël ko maanaam ku ñu wax maam Maysa Penda kan mooy Maysa Penda boo dégloo Maysa Penda rek maam Maysa Penda moomu da doo fa nekkoon buur boo xam ne yàlla da ko mooy am mbooloo mépp topp ko cayga mi ñu naan cayga tuddul cayga Abdoulaye Guèye la tudd mooy bàyyam maam Maysa Penda moomu nag mu nekkoon ceddo boo ko déggee mooy jullit yi nga xam ne nag dañoo nekk ci nuur ci li leen neex waaye ay jullit lañu waaye am benn bis mu tëdd guddi mu gis génn góor gu sol yére yi weex tal bàyyi ko ci sow bi jëm nii mu tëddaat ko gént gisaat ko ba mu ñetteelu gént ba ba mu defee ñetteelu gént ba nag ca la ne man de danaa gëstu bi mu gëstoo ba mu nelawee nag ba mu yeewoo la ko génn kër na ko kooku de mooy Serigne Touba bi nga ne ko kooku mooy Serigne Touba bi Serigne Touba bàyyi ko fii booba Touba ki amagul fas ne wuy ji Ndar la ko dem ci Kelle xaar ko fa sëñ bi wàccul de même waa Kelle dañoo wax sëñ bi wàcc mais sëñ bi wàccul de mun na ko Maysa ba mu ñetti yoon mu ne ko tuuba goo mu ne ko yow laa doon xaar moo tax Serigne Touba bi mu demee ci géej gi bi mu ñibbisee maam Maysa Penda moomu dafa rey juróom-ñaari xabban yooyu ñu ndekkee ko suñu maam da nga bi mu ko mu daal dem fekki ko njaareem mu daal di jébbul ci moom moo tax suñu tund wële ak kuñ la mënti wax maam Maysa Penda moo jëkk jébbul ci Serigne Touba maam Maysa Penda moomu mu ne ko na nga jóge Kelle dem sañ ci bayti Géey am na nag ñu bëgg a suul loola ne seen maama sañ ci bayti Géey waaye bu ngeen déglu histoire bi xamee dañoo daan ndax ñoom dañu ne seen maam daa dem ba jub dëkk ba noot waa ab àll ñett fay noot de kon seen maam daanu na maam Maysa bi muy génn adduna dafay bàyyi ay doom ñu tudd ci lenn rek moo jur képp ku bokk ci Yacine Mboore mooy Sakho Ndiaye mi nga doon wax ndax moo jur Anta Jëloor moo jur Max Anta Jëloor moom kër doomam fa la tafaamee luy gis nga tey joor ñoom ñooñu niñ jegee ak yéen moo jur Njaati mu jur Seynabu mu jur sunu maam jur Marème gi jur Ngooni gi jur waajur maam ma Jóob Ngooni mu jur Abdou Guèye mu jur leen mu jur Abdou Diop maam ma Ngooni moom ci boppam maam ma Jóob Ngooni moo jur Abdou Diop ca jam ñaati mu jur leen xanaa kon seex yéen sunu yaay yi yéen a ko joxe sagar Ndey Jóob sunu yaay la noonu lañ bokke mu jur Binta moomu moo jur Fat Jeng ak Xuja Mbooj mi jur Moodu Xuja Mbooj ak Jaal Jeng ma woon ca Kébémer ak yaayu Sëriñ Mbuub ak Fat Jeng moo jur Njaat Jóob ak Aram Jóob ca fële dëkk ba Njoobeen fa ñuy wax Daaru Salaam moo jur Mayataal ma nga ca mbir kilaan boo demee fu ñuy wax bi jëm Saalum foofee la nekk mooy maam Ousmane Ndeng ma newoon kër asfal ñoom moom nag dafa jaboot fukki doom ak benn ñaari doom nag teg naa leen bët moom maam Maysa caata moo jur Seynabu gi mu jur Sakho Ndiaye
ak ñam ko bokkal kon ñun fi nu bokk xam nañ ko muy maam Bëkkëri Mbend la bokkal ndey maam Bëkkëri Mbend ak maam Maysa Pend ñoo bokk ndey ak baay waaye gis nga jamono bi maam Maysa bi mu génnee àdduna bàyyi fukki doom ak benn yu jigéen est-ce que doom bu jigéen dina moomu dëkk du moomu dëkk mu fa bàyyi fi benn liir mooy maam Abdou Guèye man fekk nag sama yaay mi xam na ko moo jur Baara Guèye mais ca Kéen est-ce que ab liir dina am maam Bëkkëri Mbend nag bëgg ñëw jël njaboot gi nag ca la bàyyi koo Kéel nag ba mu ñëw ba timis mu dem ba jub dëkk ba comme dugagul woo te ngu ci ceddu gi mu nodd ñu ne maam Bëkkëri tuub na moo jur Anta gi mu jur Ibra Anta gi moo jur Nasru Anta gi ca kala sànni mbir mi noonu la demee waaye ba tey Mama Diop Ngoy dafa bari fuñ bokkaat ndax Mama Sayer Diop ak Mama Diop ñoom mu mag ñoom ak ñoom ñëpp dañuy delluwaat ci maam Faaboy moomu nag moo jur bitti moomu moo jur Njóobeen maa moo jur Moodu Fatma ak Mbàkke Diop ak Njaase Diop ak Maas Diop ngay daal di gis foofu ba tey ni daan di bokke waat foofu waaye itam moo jur Mama Sayer Diop moom moo jur Xuja Diop dem dëkk bu ñuy wax Bagdad Diop bindoon naa turu ki ko yoroon waaye li ma ci jublu ba mu demee fële Bagdad Diop dafa jur ku ñuy wax Maguette Diop mu jur Moussa Maguette Diop ci kër kan moo tax Moussa Maguette Diop sama yaay ñoom ñi fi mu toll dañuy bokkaat ndey te sama yaay ñoom bàjjan la parce que mbokk day jaxasoo tey doomu Ndey Diop tey doomu Xaadim bu ko neexee lan la papaam nekk ci moom dafa nekk papaam ñu wëlbati ko bokkaat ndey parce que Ndey Diop suñu yaay la parce que loolu foog nga xam ko su ko defee mbokk gi gën na yaatu loolu cay ga moomu nag moo meññ ñu bari waa Kéel dañ naan yi waaye ba tey maam Abdoulaye Guèye la tudd moo ba tey moo meññ Guuña Mbañ jigéen moo jur Umar Guèye mu jur Ayda Guèye mu jur Ndey Guèye kii Ndey Njaay jabaru Ibu gis nga foofu da ngay daal di gisaat foofu Ndey Njaay ak Ndey Diop maag rak la ñuy doon. Batoor Njaay la fuñ bokke woon waaw Batoor Njaay ci Nasru Anta Guèye waaw kay wax naa ko mënu maa wax ñëpp kay damay leerlu foofu kay waaw Nasru Anta Guèye mbir mi noonu la demee ñu xam ne yéen ñii jóge jëm ñaaju kët yéen suñuy yaay fi nekk ak suñuy yaay Ndey Diop meer sañ na koo jaamu moom noonu la yàlla dogal mbokk nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam sa maam yokkul diine de waaye dindi nag yabeel ndax maam Maysa dafa yaatu boo demee tey kër sëñ Fallou dama fekk Alaaji Mor Gueye mu njëkk ne chef de village su Touba moomelu sëriñ Fallou ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen dafa yaatu daal parce que boo xoolee Kéel ñi ngi cosaanoo Kéel mi ngi fii ci booru Cene ba moom ak kër Samba Kan ak kër Ibra Gueye ak ñoom ñëpp Kéel lañ cosaanoo bépp ngeen boo dégg ci lee wër ci ko Cees soo ko toppee rek de si wàcc ci Kéel kon loolu daal lañ ci bëggoon a sànni di gërëm yi soxna yi na ngeen gën a góorgóorlu bu baax waaye seen digisement yi de lañ ci boole góor ñi bokk rafet na loolu de ah tey doom mi ngi nii duggaat ci kër gi beneen doom suñu doomu ndey ko rëbbuma kenn jiitaluma kenn nag Ndey Jóob laa jiital ci yëf yi ndax bu lii amee yàlla Ndey Jóob a tax mu am kon nag du ma jiital kenn bàyyi kenn Ndey Jóob laa jiital ci mbir mi ndax bu nu toogee géew bii yàlla Ndey Jóob a ndax bu ko nanguwul woon day géew bi du am ba bu ko defee noo ngi gërëm nag càmmiñam ñi ndax bu fi nekkee ba nëgën yàlla ak càmmiñam bi ñoo ko fab
jëmee ko jëñ ko ci Alaaji Njaay rek mu baax ba dee ñu jëñ ko ci Alaaji Njaay lu ñu yëkkati nañu sel ma waa jam ñaaji lu góor ñaar jigéen ñi ñëpp lu ñu yëkkati rek yéene nañu ko Ndey Juuf yéene nañu ko Alaaji ndax Ndey Juuf ñaari baat dooma nag daa ci sànni maa ngi leen di gërëm di leen sant li ngeen bëgg a yett yal na leen fa yàlla loo ñaan moom di wax dëgg yàlla ba fi ñëwee ba fii mu ne amuñu ci dara lu ko lu nu naqari boo gisee ma daw di mënumaa dem fenn waaye nag Ndey Juuf jaral na ma dem ba ñu waxee dama de ba Alaaji waxee dama ko ne ren de du fa màggal waaye nag Ndey Juuf de jaral na ma di mu ree bay bëgg a dee dama kon Ndey Juuf ma ne ko waaw Ndey Juuf de yema jaral ak waa jam ñaaji ndax waa jam ñaaji yëkkati nañ ko lool lu ñu for ñoom la daaw kee mus fee màggal ko daaw ba mu dikkee da ne nii la màggal gi mel na yal nañ ko teeye ba waxtu jot la mu waxoon lépp def na la mu defoon la mu waxoon lépp def na gis nga ko ni dara manqué wu ci kër dara manqué wu Cheikh Diop kee nag moom taxo dama ko jële laal ndax lu mu for rek andi yéene na kon nag maa ngi leen di sant te di leen gërëm fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yegg yal na la yàlla guddal foofu fam nga yàgg a teewe màggal laa ko def sa woowa sa morom nga wax ko ñu teew ñu bokk xew bu dee ne bànneex nañ ko bokk bu dee naqare nañ ko bokk ndax yàllaa ñu boole ca maam ya la woon ginnaaw ca maam ya la woon nag ñu ba leen di ñaan rek yàlla na yokk lii daal yàlla na yokk kaw ca kanam sant naa sama xol sedd na buy sama xol sedd na buy sama jeeg gaa ngi nii waa kër Seex ak waa kër kii yëpp a ngi fi waaw kontaan naa daal ñii doole ñaan rek doole ñaan kontaan naa yëpp li ma gën a neex ci màggal gi waaw mooy ñun famille bi fi daje bokk ndey bokk baay waaw xol yëpp sedd waaw dara ñaaw waaw Ndey Jóob dikk di suñu jeet waaw yàlla def mu rafetal lépp waaw ndax Ndey Jóob bu dikkoon bon waaw tey fay bi ni ñu fi dajee duñ fi dajee waaw waaye mbaaxu Ndey Jóob moo ñu fi dajee ñun ñëpp ñu di ko ñaanal ca kaw ca kanam dund ba njabootam nga aw ko ci barke Seydina Muhammad ndax maa ngi ni ma damaa dund ba xëyee Cheikh Diop ñu du ba xamante ak moom waaye doon mbaaxu Ndey Jóob moo tax Cheikh Diop mën a ñëw fii ndax bu Ndey Jóob meloon neen ni rakkam lu fi sëy gàcce dana tax du fi ñëw naana ndox naanu ma ma tëdd maa ngi yëg ni bis bi dana dem ba ëpp ko maa ngi toog maa ngi koy gis nii dana toll foo xamante ni foo toll mbedd boo toll ay nit a ngi fay jóge ak ay oto bi ñëw fii foo jëm mun kër Alaaji foo dem du wax ne maa ngi màggal waaye màggali kër Alaaji la màggal Alaaji foofu loolu la ñu loolu moom maa ngi toog nii di gis loolu waaw dana ko ëpp doole te yàlla moo koy def te yàlla moom xam naa lu mu ci kenn mënu ci daal yàlla moom mooy may ko neex mooy sa ko neex may ko lu mu bëgg mu defal xam naa bu ngeen ko jàppalee fi mu bëgg àgg dana fa àgg te du ko réccu waaw parce que sëñ Touba loo ci def rek doo ko jox sànni woo ko loolu rek laa am ma jéggu ndax soxna na fi Jóob mii yàlla def na bi muy ñëw si kër gi tawtul Ndey Jóob a ngi nii ba mu duggee si kër gi ba léegi fóot dafa tugg ne bu ko neexoon léegi ma ne tawat moom ma fenn wallahi la asim bu ko neexoon dara du ko def ci néegam bii lay toog ndax tawatoo ko fenn waaye moom mii ñaari fan damay dooma mujj dama buñ si indee saabu sax damay dem denc saabu ba wala ma bañ a ubbi réew bi ndax bañ a xel rabi fóot la am ba mu ñëwee ba léegi daa seexal Ndey Jóob mi defatul dara de mooy kilifaam kon li muy waxantuma la kër gi dama ko wax rek kër gi sa kër la amoo ci frontière bañ a bàjjen la fii dégg li muy suñu ci la waaye nag bàjjen la ndax bàjjen gi moo jiitu kon loola cër boobu ba xale yëpp naan ko bàjjen kon moo ko liggéey kon da nga ñaanal ñoo ngi ñaan yàlla ba biñ fi jugee fii tànk bi ne pelet baax na jërëjëf ëllëg ba tax bis ñu am bis boo xamee si ñëpp danañ ko am kon bis bii di bisu Serigne Bamba bi xam nañ si kenn liggéey ko lu dul soxna Jaaratullaahi moo ko liggéey ba tax mu am lii ndax ku ne xam na ne soxna Jaaratullaahi moom du woon aawa soxna Maam Mor Anta Sali ñaareeru Maam Mor Anta Sali kon maam soxna Anta Ndiaye moo doon aawa yàlla daf ba dara di tawul soxna Anta Ndiaye moo jëli soxna Jaara andi ko si biir kër ga ñu ànd di liggéeyal Maam Mor Anta Sali
Maam Mor Anta Sali ku ne xam ne woon xaadir la woon moom xaadir la woon waaye teewul dégg nga maam mu Sëriñ Bamba mi nga xam ne si moom la daan teewul bu si de Maam Mor Jaara mooy magam dégg nga ñu naan magi mag kon soxna Maam Mor Jaara moom moo mag maam Sëriñ Tuuba waaye nangul gañ ko nanguloon moo waral tey ji lii am tey ndax nit ki yàlla mooy def mooy joxe cër mën ngaa mag si famille pare suñu borom jël si gën a ndaw jox yëkkati ko kon loolu suñu borom moo ko def Sëriñ Tuuba teewul it na mu ko nangulee noonu la ko ay magam nangulee ay baay ay Cheikh Massamba ay maam Thierno ay baayam it nangul ko nangul la cër bii kat yàlla ko def la ko waral lépp mooy liggéey soxna Jaara liggéey bi mu liggéey si kër Maam Mor Anta Sali kenn ku nekk war nga seen moo tax bu jigéen naan dégg nga man donc sama kër déedéet jigéen force mu am ku mu nekkal si kër gi ñuy concurrence foofee fa lay tax liggéey ba kenn ku ne di yoon ndax boo demee si armée yi tey jii bàmmeel ba sa gën a raak góor benn jabar la moo si gën a waaw kon li nga bu fekkee ne yàlla def na nag benn yàlla natt la nga nekk góoru yàlla soxna su doomu kee li defarul bàmmeel ba doomu kee defar la ndax maa ngi koy tàmbalee su suñu waajur démb rek maa am koy dégg mooy nett li xuma Soore Njaay maa ngi ko dégg mooy nett li bi góor gi wàccee génn àdduna Xalifa Njaay ak Ceerno Njaay kenn ku ne defe ne man maa ko njëkk a fekk dem commencé di defari bàmmeel ba kenn ku ne bëgg sa kenn ajjuma ju ne kenn woo njëkk sa moro njëkk la fa kon loolu la ko waral mooy ñoo ngay doon sakku lu baax waaye fekkoon tey kenn rek ka fa nekkoon tey kenn ku ne du jéem a jaayante boobu waaye kenn ku ne yaa ngay bëgg góor gu gëm ka fa nekk naan man maa koy fekk kon loolu jaayante la kon jigéen dafa war a jaayante si borom këram ginnaaw loolu it damay sant bala may def dara damay sant sama kilifa gi ndax moo fi sama Ibba Ndiaye bu fi teewee mel na ni Ibba Ndiaye teew na ndax Ibba Ndiaye daan na teew at mu nekk wax dëgg yàlla daan na jóge jawbe ñëw teew si bis bi waaye yaramam moo ko mayatul kiit yaramam mayu ko de waaye teewul yàlla boole nañ moo boole goo xam ne si dafa mel ne dégg maam sax maanaam ñoo bokk dañoo am sax moo bokk benn boutique buñ jóge ndax du def dara de woo ma lu muy def man lay woo lépp lu muy xalaat si njabootam man lay woo yàlla boole ñu boole goo xam ne si kasaalik koro bu ma njëkkee màggal fii kër gam daan dal lu ñoo dem ba egg mun kaa kuy wàllu yaa ne kër si kër daa tëggul man mii kat kii sama rakk la yàlla def na am na kër Touba dinaa ñëw nag di saafanteeg yéen waaye nag bu dal jotee moom laay dalal ñoom it ñu nangul ko rafetlu ko lool macha allah ba laaj ma fu ma dëkk moo waral boobu ba léegi xelam di dugul fee man maa koy téye rek di koy bës-bësanteeg moom waaye bu doon xel mépp ma nga fa mu daan dal ndax wëllëre kóllëre dañ koy matal moo waral muy def muy parafito kon ginnaaw yàlla ma koy sant bu baax a baax a baax sama kilifa la mat na li mu doon lépp bu sa loolu desee it damay jiital délégation bi nga xam ne si yàlla def na ñu jóge Louga de sama kilifa gee muy Serigne Doudou ndax sama kilifa la yàlla def na ko ndax moo yor sama mag kon sama kilifa la wax dëgg yàlla moom it wax dëgg yàlla wér gi amu si waaye bëgg-bëgg gi ak man lépp ak gëm bëgg gi ma bëgg ak wóolu gi ma wóolu ak masala fa ma teg tax na dégg nga maam li mu mën ak lu mënu yëpp mu jaayante ko ba démb gis nga ñoom ñu ànd ak njaboot ji dégg nga maam ñoom sama yow yaay ñëpp àndandoo ñëw waaye nag wala may loolu lépp nag dama wax léegi si waajur bu baax rek suñu yaay ji moom laa la fekk man moom damay wax ne moom yéen si leen amu leen yaay man maa am yaay yéen amu leen yaay ndax man ni ma bëggee ni ma yërëmee waa kër ga sax dañ may fiiree ak moom Thierno Ndiaye day dem ba mujj damay fiiree ak moom ndax nee na kenn ba xasee ñëw si kër gi rek dégg nga sama yaay faaleetul kenn yow rek la faale xel bi ma dëkkee Touba ba léegi bu amee ñaar dërëmam bu amee dërëmam lu mu am rek da koy ma koy bëgg a yónnee lu mu am rek day defe ne man dëgg nga wax du ma añ wala du ma reer bëggul dara ngir man kon moom wax dëgg yàlla dama ko amal cant goo xam ne si am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem wax dëgg yàlla bu si loolu tegee it mooy délégation bi nga xam ne si yàlla daf nañ jógee jam ñaajo si ndigalu Serigne Sall Diop mi nga xam ne si moo fi Abdou Diop ndax ñii tey ji bu leen Sall ne woon toog le bu leen demit du ñu dem ndax lu mu métti mooy seen kilifa mu boole leen sëñ Cheikh Diop mu ànd ak ñoom ak Alaaj Diop moom ak maam Thierno moom ñoom ñëpp ndax maam sëñ Sall mi kii mais sëñ Cheikh Diop mais ku nekk xam na ne sa baay Fall ga fa la bokk fa la daan dal at mu nekk mook soxnaa ma ngi nii fa lañ doon dal waaye koroog ba mu ñëwee ba ak fii daan neexul ba neexul fee la mooy sama kër sëriñ kat dëgg la waaye nekk kat fii mooy sama kër dootuma dalati sama kër sëriñ fii mooy sama dalu waaye fii laa koy defee daat ne kat li ma bëgg mooy
bañ tàmbalee si nii dañoo ñaan yàlla fexe ba délégation bi jógee jëm ñaajo délégation bu rëy lay doon boobaa nag lañ fi rey te mooy yéeneem mooy bëgg-bëggam ba démb dama ko fàttaliwaat mooy yéeneem mooy bëgg-bëggam te loolu lépp nag mooy jox ma cër yi ma jox kenn mën la ko wax ndax man wax dëgg yàlla cër bi ma waa jam ñaajo jox ma yëllawu ma ko wallaahi la asim yëllawu ma ko Faatu mii di jabar soxnaam wallaahi la asim bu boppam doon métti sax wallaahi la asim damay woo téléphone dama sama bopp kay day métti defal ma si ñaan wallaahi la asim kon ñoom jël nañ ma def ma foo xam ne si man dafa naa man egguma foofu waaye ñoom yëg gi ak bëgg gi ñu ma bëgg weesu na foofu El Hadj Diop a ngi ni si kanam soxna si barki démb maa ngi Dakar mu tawat waaye bi mu tawatee xale mépp nekkul si man dafa dem ba mujj yaakaar ne dégg nga mu woo soxna si woo ma ne ma El Hadj Diop day laaj ndax yaa ngi Touba am nit booba li mu bëgg ma nekkee Touba mu jógee foofa ñëw Touba man ko déedéet maa ngi Touba Dakar bu dee nag daa tawat bu subaa naa ñëw suba laa xëy ñëw ba ma ñëw maa ngi ko fekk mën a laaj waaye ba ma ñëwee wallaahi la asim dafa wér ba ma ñëwee daa wér ndax lan mooy cofeel gi ñu am moo tax la ko daloon ba mu ñëwee da ko wér kon loolu sant yàlla laa koy def bu baax maa ngi leen di sant yéen ñëpp di sant sama mag yi nga xam ne si dégg maam Dieng Ndiaye mooy seen kilifa li may wax toujours rek si ndigalu Soona Ndiaye mi nga xam ne si mooy sunu mag bu jigéen nit ñu àndandoo kenn ku ne am sa dërëm sa ñaar dërëm ñoom ñëpp ndax bis bii kat bu jegee du man kat dama ko daan wax kat may jaale gi nii waa kër gaa yi ni bis màggal gii heure bi nii wallaahi al asim dama daan yónn sama sew cuuraay bi daw taqale dawaat ñëw jox leen ñu toog ma dawaat dan jaaban maa ngi nii ba màggal teroo ba léegi génn ma sama buntu kër dégg ñoom ñu ñoo ko waral ndax li fi nekk rek ñoo ko andi kon dañ lay ñaan sant gi nga xam ne si moom la ñaanal leen képp koo xam ne si li nga mën ren bu déwénee yàlla nga mën la ko yokk yàlla na yàlla ubbi buntu xewal yëpp yàlla na yàlla tàtt xol yi ba nii ñu ànd ne ñu ànd ko ba àjjana kon man wax dëgg yàlla li ma war a wax lépp bari na waaye comme sama sëriñ bi dafa war a dellu moo temps bi xat na moo tax rek ñu dagg temps bi foofu rek ñu ñaan yàlla na yàlla ubbi xewal gi ubbi wërsëg gi sàmm njaboot ji yàlla daf ñu xewal gu yaatu ba bu ñu fa desee ren ku déwee na ñu baas fii yëpp dégg nga maam lépp xewal ga si wax borom Tuubaa jërë ngeen jëf ngeen baal ma ko baax a baax Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar